Marème Faye Sall nekk ancienne première dame bu Sénégal nekk tamit rakk ci Mansour Faye yëkkati na kàddoom gu njëkk daanaka at boobaak léegi ba boroom këram di Macky Sall ñàkkee bopp réew bu Sénégal ba léegi mu nekk nag réaction boo xam ni ma ngi ca ànd ak mer bu baax a baax dem sax ba waxee xol mel ni ku doon bëgg a jooy ak lu ni mel la ko waral mooy magam ji di Mansour Faye bàyyi ko fële ci diwaanu Saint-Louis di maire ba également dafa bëggoon tukki ci guddik altine jàpp talaata jóge Sénégal dem fële ca Paris ba fa jógee dem fa nga xam ne mooy Arabie Saoudite amal ak ajam wante nag moom mi nga xam ne mooy Mansour Faye ginnaaw ba mu demee ba àgg aéroport international Blaise Diagne officier de police yi nga xam ne ñoo fa nekk dañ ko xamal ne ko da nga am lu ñu duppee interdiction de sortie du territoire national sénégalais maanaam yow Mansour Faye mënoo génn dëkk bi ndax suñu officier supérieur ñoo ñu ko xamal dafa am loo xam ne gàllankoor ñu may la nga mën a génn dëkk bii di Sénégal waral nag saa si tembe moom Mansour Faye bind benn post ci Facebook di xamle kan ni interdiction de sortie bi nga xam ne yëkkati nañ ko gàll ko ci ndoddam amul leen loo xam ne dëppoo na ci ak yoon mu nekk loo xam ni ma ngi koy naqalu bu baax a baax jëm ci aj gi nga xam ni bëgg na koo amal fële ci Arabie Saoudite ci weeru koor wi ñu nekk mu nekk loo xam daanaka ay waxtu rek la ci te kii di Marème Faye Sall nekk fële ci diwaanu Maroc jamono ji daanaka ginnaaw borom këram ñàkkee bopp réew bu Sénégal ba léegi yëkkati nag benn tontu boo xam ni mi ngi ko jëmee ci nguur gu bees gu Sénégal maanaam président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi nga xam ni moom Ousmane Sonko jàpp ni day néewal doole magam ji di Mansour Faye mu nekk réaction boo xam nañ ko bàyyi directement mu jot koo amal ci rajo bi nga xam ni mooy RFM moom Marème Faye Sall nekk ancienne première dame bu Sénégal li ko dalee 2012 ba 2024 kaddu yi la Marème Faye Sall jot a yëkkati ci RFM. sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat ñu débarqué que amul décision de justice depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am yàlla suturaal ko gisuñu ci moom dara xamuñ ci moom dara jaay ko doole dem di ko defar nañ jàpp ñëpp ci yàlla rek moo fi nekk koo yaakaar yàlla la yaakaar. dañ ko aaye mu tukki. nëbbatuwul làqatuwul ragalul bu ñu mënee nag ñun ñu jàpp ñun ñëpp. yaa quelques mois sa yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbat di seet di xool gisuñu ci moom ñaar dërëm jaay ko doole di ko wàcc di ko toroxal. waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. koo yaakaar rek yàlla la yaakaar. lan lañ ko reproché lan moo tax ñu ko reproché wuñ ko dara. dañ ko jaay doole donc reproché wuñ ko dara lañ ko reproché dafa dara. lii fii rek la am. ñëw amul décision de justice amul dara. ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki. doole dong lañ ko jaay doole dong lañ ko jaay defu leen dara. day il s'oppose c'est un opposant qui s'assume. man nii maa ko wax. su xalaatu man sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. mais lu mu laaj danañ ko ci def. parce que defu leen dara. depuis 8 mois xam nga 9 mois ñoo ngi koy enquête di woo ay xaritam. di enquête ay xaritam di dugg ci këram di enquête ay xaritu doomam lu nekk ñoo ngi koy def ñoo ngi koy muñloo yàlla tey mu dem di seeti yaayam ñu koy débarqué naan xawma lan mu nekk nag naqar bu nga xam ni moom ancienne première dame bu Sénégal am na ko mu nekk comme ni ma ko waxee réaction bu njëkk daanaka li ko dalee élection présidentielle yu 24 mars 2024 ba léegi ba borom këram bi di Macky Sall ñàkkee bopp réew bu Sénégal ba léegi ñu àndoon toxoo Sénégal dem Maroc dafa continuer seen dund ba jamono ji ñu tollandi mu nekk nag kàddu goo xam ni daanaka li ci mën a jàngat mooy moom ancienne première dame bi daal dafa ànd ak mer bu baax a baax dem sax bay bëgg a jooy ginnaaw interdiction bi nga xam ne amee nañ ko jëmale ci moom Mansour Faye xamal ko ni ko les autorités sénégalaises dañ xam le mooy mënoo génn territoire national da ngay toog ma lijjit say mbir bu baax a baax Mansour Faye nag buñ taxawaatee ci ay mbiram jaar-jaaram ci politique bu Sénégal gis nañ ka ni 12 ans yi nga xam ni président Macky Sall jiite na ko bopp réew bu Sénégal bëri na ay postes de responsabilité yoo xam ni doon na ko jiitee mu nekk taxawaay boo xam ni ci li passé gis nañ le premier ministre bu Sénégal bu actuellement di Ousmane Sonko ba mu nekk opposition yëkkati woon na daanaka kàddu gu ñagas loolu jëmale ko ci ki nga xam ni mooy Mansour Faye demoon sax ba koy bàkk naan ko Mansour Faye ba mu ñetti yoon mënu rëcc àla kulli àll di nga leeral lépp loo xam ne ab gestion la nga def ko ci nguuru président de la République Macky Sall ginnaaw koppar gu bëree bëri gi nga xam ni jaar nañ say loxo réer furaas daal lu xëddeen askanu Sénégal daanaka jëriñoowuñ ko benn yoon nga jël ko def ko sa moomeelu bopp ak lu ni mel maanaam salfaañi lii di moomeelu askan wi xanaa dañu àndandoo ci lu yàggul dara dem déglu li nga xam ni muy intervention bi nga xam ne moom Ousmane Sonko amaloon na ko doon jiiñ baaraamu tuuma ak doon tuumal bu baax a baax ki nga xam ni mooy Mansour Faye di ki tey jii mu bëggoon a génn Sénégal dem bitim réew dem Makka dem Paris également wante autorité yu bees yu Sénégal xamal ko ne ko lu ci dal benn yoon mënoo génn réew mi da ngay toog ba lijjën say mbir bu baax a baax ñu àndandoo déglu kàddu yi nga xam ni mu Ousmane Sonko yëkkati woon na ko jëmale ki nga xam ni mooy Mansour Faye. moo wax lu leer fii Mansour Faye ba muy ñetti yoon munoo raw fii ci Sénégal parce que Mansour Faye sénégalais dama bëgg ñu xam li ëpp ci problème yi ñuy jonkanteel Mansour Faye mooy responsable ndox mi ñuy wax nii Mansour Faye mooy responsable
ndax moo nekkoon foofa ba ñuy def ñuy def ba jël suñu ndox jox ko waa Suez alors que SDE moo amoon meilleure offre bi mu jox ko waa Suez ñooñu wëlbati ko jox ko ay camion yuy ramasser mbalit mu yóbbu ko Saint-Louis loolu la ñuy wax corruption. tey Suez mënul gérer suñu ndox bi chaque jour kuy xamal loolu responsabilité Mansour Faye la ñaareel bi problème assainissement bii ñuy wax nii 750 milliards yi moom moo ko doon gérer ba après élection yi wala juste avant élection yi lañ ko jox leneen waaye yemul foofu bi ñu nee feebar bi dugg si na corona bi ñu ne budget 1000 milliards ceeb beeg diwlin beeg ñoom seen ci loxoom lañ ko teg kon boo xam ne nu mu tuuti tuuti yor nga suñu 1500 milliards yoo xam ne sa loxo la tegu lu bokkul ak yeneen ba pare nga ñemee manqué respect sénégalais yi ba mun a taxaw seen kanam ne leen su ma off nag wooye du ma fa dem ma ne Mansour Faye ci nii wala ci nële day gàtt wala day gudd yow ak ñi mel ni yow mënu leen rëcc di ngeen rendre compte dans ce pays là loolu rek mooy le débat boo xam ne moo war a intéresser sénégalais yi te nag benn responsable mooy responsable bi mooy Macky Sall ndax Mansour Faye nga xam ne munoo ne lii la jàng munoo ne lii la xam lu mu dugg mu lënt nga jël ministère bi gën a rëy ci suñu ministère yi jox ko lu diis ci Sénégal nga jox ko lépp nag pour waajal Dauphinat mooy lu ñuy fexee ba moom mu wutu fi ndax Macky Sall ragal na ragal boo xam ne ci li mu def ci réew mi jàpp na ni su fi jógee kenn rek moo mën a toog mu mucc mooy Mansour Faye wóoluwu ci Amadou Ba wóoluwu ci Matar Cissé wóoluwu ci Mimi Touré wóoluwu ci ñooñu ñëpp il faut mu écarter leen moo tax tey ñu koy xàllal pour mu mun a am ay milliards yu mu demee nit ñi nag seen xel lañu yor mënu leen fexe ba nax leen la ca des nag mooy ma koy wax ak sénégalais yi di ko wax ak suñu waa parti politique c'est pas un long fleuve tranquille politique ak coow bu sew ñooy ànd même li ñuy wax les plus grandes démocraties da ngay toog ñu fexe ba génneel nit ay dossier wala yu demee noonu kii doomam dafa doon def affaire ak Russie kii jabaram dañ ko employé woon ci mairie Paris kii lii loolu ak politique ñoo ànd bu leen yaakaar ni ñun li ñu bëgg a politiquer dañuy toog rek te gars yi di ñu pexeel du ñu sosal du ñu lii dañ cee war a préparer Pastef dafa judd ci loolu moo limal leen yu gàtt rek fàtteku leen dañoo commencé rek ñu commencé génne nañ fi bi ñu génnee waxu impôt député yi coow bu ne am na fi fu mu mujjee ñun ñoo am dëgg ba nit ñi ni may publier sama bulletin de salaire gis ngeen fu mu mujjee ñu teg ci tuuti ñu ne société nationale yi nga xam ne ñoom it du ñu pay l'impôt loolu bokk na ci li andi sama radiation ñu tegaat ci tuuti ñu créé fi benn dossier Almadies 2 yéen a koy fàttaliku daal koy réyal def ay plateau télé ne waa ji dafa dagg ay suuf fële Almadies 2 def ko lii nangam jóob si fekk dara amu ci tey gis nañu résultat bi ñu dawaat tuuti ñu génne fi ab dossier ne moom moo ne nañu daal dagg li leen neex ci ab dossier ne ñoom moom moo ne nañu dajale ñi fi mus a nekk yëpp président dañ leen dóor ay bal ñu dee créé fi coow boo xam ne bu dul jeex ba intervention président Abdoulaye Wade ñu doxaat tuuti ñu ne moom de société bi ñuy wax Tullow Oil moo koy financé moo koy jox xaalis benn journal boo xam ne nee nañ ci journal yi ñu gën a lire fii la ci groupe de presse bu ñu gën a suivre daan koy def titre bu rëy ne 190 millions xaw ma la ko société boobu jox ba société boobu bind démentir ne ku ko waxati ma porter plainte ñu dem bay dugg campagne xaw ma sori Kaba la tudd xaw ma daal di génne ne Russes yi ñoo koy jox xaalis su xamoon Russe ñan ñooy Russes yi dina xool bu baax balaa muy génne lool ci gémmiñam fa mu mujjee xam nañ ko ñu toogaat ne dañ leen sosal ba ne léegi dañuy déposer ay plainte ci pétrole beeg nangam def fi show bu dul jeex man de ba léegi maa ngi xaar ñu andil ma convocation wala assignation sax ne ma plainte nañ dara ñu toogaat tuuti ñu génne fi dossier 94 milliards bi yéen a koy fàttaliku ñëpp ne Sonko day dem kaso jàppal bàyyi dem ne def nañ seen plainte léegi lii of nag bi mu génnee rapport am fi mu mujjee mooy
ñi ma tuddoon ñëpp of na def na nañ leen yóbbu ci kanamu yoon parce que dañoo sàcc xaalisu réew temps yi gis ngeen leen ñu jël vidéo dagg ko jël ci parti ci li ma wax man pour gëmloo nit ñi ni Sonko nee na bu bis bu nekkee président xew-xew diine yi am Sénégal yëpp da ko fiy dindi kon sos ki yàgg na te jeexagul nag nañ ko dugal suñu bopp yi te waajal ko te man mënuñu ma ne bul ci àdd bul ci wax parce que dafa am mbir fi muy toll yow mi mu concerné yaa ko mën a leeral tey ñu bëri dañ ma naan yow sa interlocuteur président de la république bul wax ak nii waaw sama interlocuteur président de la république la waaye mënu ma nekk député ci askan wi jiite parti boo xam ne day xeex nger di xeex pour bonne gouvernance pour ñu yor réew mi ni ñu ko war a yoree ni mu rafetee ñu bàyyi détournement yi ma dem ñu ne ma ab ministre nee na suñ ko woowee ci li mu doon yor war koo sellal of nag du fa dem ma ne du ma ci tontu parce que man Macky Sall rek laay waxal loolu na ko nit ñi comprendre bu dee nag ministre boobu da ngaa tontu wax ci moom mu wëlbatiku di ut diversion dem ci tere wax lu dul noonu moom moo ubbi polémique bi waaye ñun ku ñu woo ci combat dañuy dem ba mu jeex parce que amuñu lu ñuy nëbb amuñu lu ñuy ragal loolu moo ñu may fi ñu toll ni ñu mën a nekk à l'aise te politique nga ñaar moo mun a am soit nga ne muut dem tool yi ne yoon sama yoon newul ci li xew ci réew mi soit nga ne déet damay opposé wu taxaw frontalement opposé wu mais opposition boo koy def ñi ngay dóor ay coup ñoom dañuy essayer fay tey bu ñu amoon lu toll ni tarfa taxaw ci man maa nga kaso ndax yàgg naa leen lancer défi def naa fukki at ak juróom administration fiscale l'impôt nga xam ne mooy li gën a sensible ci xaalis ak ci suuf keroog bi ñu ma dàqee l'impôt dama def sama déclaration patrimoine ne leen lii ak lii laa am benn kër laa am benn oto laa am néeg nii ku mun a génne am ngeen renseignements généraux am ngeen administration am ngeen ñu leen di waxal ak ñu leen di bindal bu ngeen mënee génne 1 centimètre carré boo xam ne maa ko moom wala ngeen mën a génne compte bancaire lu weesoo li ma wax ni moom laa am te ma ko doon 500000 bu ngeen ñëwee autorisé naa leen ngeen yóbbu ma kaso boobu ba léegi mënu leen génneel dara ne Ousmane Sonko def na fii